ak sëriñ Papa Thiaw ànd ko sëriñ Samba Thiaw ak mboolem ñi ñu ànd liggéey bi ñoom ñii nag sëriñ bi àndantee gi kenn di seen mbokk di seen lépp muy sëriñ Mouhamadou Sy bien si mu bokk ci ñoom bokk ci liggéey bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara li may wax nag bu sëriñ lay fi jëlee dina ko gën a leeral waaye ñuy xamle ni daal mooy bu Xuddoos seenu ànd ak sëriñ Saliou Touré sëriñ Jaga bu ñu koy wax léegi démb la woon ndax sunu baay Moussa Kañ baay Ibrahima Amar ak mbooleem mag na baay Njaga Ba ak mbooleem mag kenn ku ci nekk laxasaayu woon nga futtiku ànd ak Serigne Saliou Touré seenu njaboot nag nekk nii ñu wëlbatikuwaat nag ànd ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré yàlla yàgg loolu nag Touré Balla ñu ciy feddliwaat bu baax seeni laxasaay bu yàgguloo la ñu wax ne ñun de sëñ bi dañuy siyaari njaari ci kër sëñ Touba ga ca njaari ak mu jot dañ koy def bi dikkee wax la ko nga amoon yéene ànd ko ñoom ci teewaay waaye mu dajeeg nag ñaanu sëriñ Moustapha am sëriñ Saliou di ca fan yooyu fekk la Touba nga wax ma ni ma àndal ak ñoo mën a àndal nga dem ànd ak ñoom liggéey ba ma demee it ànd ak ñoom foofee ca njaareem fu ñu teew fu nekk lañ fay jëkk a wax mooy ànd na noo njabootu sëñ Saliou Touré yëpp lépp lu ñuy def lu nekk Touré Balla mbooloo mii fii ci Thiès ak fu mën a dem ci Serigne Saliou Touré lañ koy njëkk a tàmbalee dooro jàll fu ñuy jàll loolu nag Touré Balla ñu ngi la koy seereel bu baax a baax di ñiima lim di lañ sëñ lañ fa ak ni mu àndal liggéey bi ñëpp kon nag dañuy tënkaat liggéey bu gàttal rek kàddu yi su ko defee ñi yor leeral bi incha allah dinañ ko leeral waaye daal ñii daal ñu la bëgg lañu te bëgg sëñ Saliou Touré ñu la wóolu lañu te wóolu sëriñ Saliou Touré ànd ak yow liggéey bii wax ni kat sëriñ bi fu mu nekk ak lu mu nekk fas nañ ci yéene ànd ak moom ba jeex tàkk ci mbooleem siyaar yeeg bis yeeg sëñ lay bukkaan bi moom xamee nga ko bu baax ak ñi mu àndal siyaar yeeg lu fi xew lu nekk ñu ngi ci ànd ak yow kon loolu nag lañ doon leeralaat rek su ko defee nag ñu jox sëñ lay bukkaan bi kàddu bi ak ñi mu ko siqal ñu leeral ko ba mu gën a leer asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mënuñu ko ak wax dëgg yàlla waaye ñu ngi nuyu bu baax ak ziar suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe koo xam ne wax dëgg yàlla amuñu ci moom sogo mu Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ci barke waajur bu tedd yàlla nga sut sa maam yëpp ay fan di la ñaanal liggéey bii nga xam ni Serigne Touba moo ko teg sa loxo yàlla na la tiim yaakaar gi Serigne bi am ci yow yaakaar jooju yàlla na ko yàlla suñu borom mottali ci barke Cheikh Ahmadou Bamba kàddu yi sëñ lay ko doon wax ñun ñëpp la ko waxal waaye li may seede rek mooy tey jii daayira Tazawudu Sixaar ñi nga ay woon tey ci kër sëñ Bada Samb ca Baxdaad ca pencum Baxdaad waaye bi ma ko jëwriñ waxee dimanche bële dama ne ko ak lu mën a xew de bu doon sama kër la daayira bi amee ziar bi moom du ma ko wute
ndax dafa am lu ma rëcc jamono yi ci ginnaaw loo xam ni xaw ma nu ma koy daboo mooy tout tànk te sixaari bi fii def ci guddi àjjuma te ma waroon ko ànd ak ñoom mu fekk ma Dakar ma am ngant loolee laa boobu ba léegi maa koy seet nu ma koy daboo waaye alhamdulilahi rabbil alamin ay sëriñ bi ma lay séeréer nun suñ diggante nun ak ñii ànd ngir sëriñ Tuubaa rek wa kullu shu'batin lillahi fa axiruhu alhamdulillah waaye li kulli shu'batin li xayrillahi fa axiruhu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu ànd ak ñoom nag sëriñ Tuubaa rek moo ko lal ba tax na ñoom ak ñun suñu bokkee mbett mu ñu ay daayira dañ ko daal di def mu nekk benn daayira ndax ñaari daayira yi ñoo juddoondoo 92 la ñu judd ñun ñu judd 92 lépp Serigne Saliou Touré moo joxe tur yi ak suma jumul ak Miftahul Munna bu sëñ Abdou sëñ Chérif Alwali ak bu sëñ Abdou Seck suma jumul ñun ñi ñoo maase ma lay seedee ni ñu bëgg Serigne Touba ndaw yu am jom la ndaw yu nu ngoo liggéey te nag ndaw lépp luy mbiri ndaw maag ñoom ñoo dëkk waaye xam naa ni pas-pas bi ñu am ci liggéey Sëñ Tuubaa seeni ak sax tollu bi lii jëwriñ di seede ci ñoom man ak ñoom ak daara ji ñoo dëkk guddi gu nekk ñi ngi tàggat tu tànk yi ci njàngum xasaay ñi ngi tàggat tu tànk ci njàngum xam-xam ñi ngi tàggat tu tànk ci liggéey Sëñ Tuubaa loolee nag yaakaar ne ni mënut a génn yoon bi sakk lañ ci yoon waaye sakk lañ ci koñ bañ dëkk ñuy ndaw yu am jot amul koo ciy làmb nag te amul ab liggéey koo ci gis rek am na fu muy xëy su wàccee dañuy ñëwaat ci daara ji loolee nag Touré ñu la koy seede bu baax a baax ndax say njaboot lañu kon ñu ngi lay seede ni ñu ndaw yu am jom gi ndaw ñu bëgg Sëñ Tuubaa gi sëñ lay fi li nga ñaan ci pàkk bu tedd bi ci kanamu sëriñ insha allahu rabbi dina am yàlla dina te di nga fekk lépp ci barke Cheikhul Khadim may seede rek nag ni jëmm ji di Cheikh Amadou Bamba Touré jataayam bi sakku ko ci sëriñ bi def ma doon représentant Serigne Touba ci Thiès man yàlla dogal na man ba ñu koy ba muy dem si ba man mii ca la sëriñ bi doon yëkkati kàddoo man mii ca la bokkoon kenn nettaliwu ma daf ko ni dafa wax ñu jottalin ko kàddu gi mu ne seet na ko moom biir seet na ko biti ni mbir mi du mburum ndono waaye daf ko seet biir seet ko biti ba xam ne mat na place moo tax mu jox ko kon bu kenn yaakaar ni moom ci wàllu boppam dañ koo campagnal dem ci sëriñ bi naan ko Cheikh Amadou Bamba da wuutu sëñ Saliou Touré amul sëñ bi nee na moo ko seet biir ak biti ba mat ko mu soog ko jox place daal di ci teg ne ni li waa Thiès ak li wër waa Thiès teg naa Cheikh Amadou Bamba ci seen kanam ngeen àndandoo liggéeyal Serigne Touba murit nag li kii wax rek moo fi nekk ndigal rek la am képp ku suufeel kaddu Serigne Mountakha boobu bu Serigne Touba waxoon dina ko wér ndax moom moo mat sëkk Serigne Touba kon su yëkkatee kaddu jël jëm mu tekk suñu kanam war nañ koo xool bët bi ko Serigne Mountakha xool te mooy xool ko mu toogal ko fi moom ci wàllu boppam may faral di wax mbokk taalibe fu ma dem dinaa ne leen kuy dem di ziyaare ji wala ngay am bis di ko def wala ak looy taxawal lu jëm ci yoon bi te daan ko def ak Serigne Saliou Touré Serigne Saliou Touré làq nga yaakaar ne jóge na fi kaddu goo fi tegoon Serigne Saliou Touré moo fi tegaat sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré kon lu waay di def ci ndigal nga ko war a def mooy lii mbokk mi wax léegi ni murid yi léegi seen xel ak seen tolluwaay la ñuy demee waaye ndigal moom daa ab taalibe war a demee al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an murid amul dara moomul dara li ko moom mooy ndigalu sëriñam ndigalu sëriñ bi nag mooy ñu jàpp ko moom mi ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey sëriñ Touré ñu ngi lay seelare Mawahibou Khoudoss ak li aju ci Mawahibou Khoudoss yëpp ñoo ngi fetti li war seen laxasaay di ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba jox na la ko ñu ànd ak yow ngir ànd ak yow ngir làq ngërëmu Serigne Touba ci liggéey suñu kaddu daal fii lañ ko tënk dina ñaanal yàlla nga gudd fan yàlla nga wér ku lay séntu yàlla na xadd ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ku am ak cofeel ci taalibe ak nii sànq bi ñu ñëw am na mbokk mu ma ko doon waxtaanal maa ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Touré dafa xam li ko bàyyi ci kanamu taalibe yi du tànqam lu kenn du tëju kenn ku ñëw mu laabir leen boppam même
même boo yorul dara sax loo ko jox sax du ko xool ci ndax xoolewul kenn ab dërëm li mu xoolee ci taalibe yi mooy jëmmi Serigne Touba mi leen boole. kon Touré ñu ngi fekk li war laxasaay ak mboolem daayira bi ak waajur yi yëpp di déglu sa ndigal tey ñaan nag yàlla boo ñu fekk ci looy tere loolu daal moo nekkoon kaddu yi ñu ngi jégalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ni Jazbul Xuloob lañ tudd muy waa IBS ñoom it ca daara ja lañ yenn bëggoon a ànd ak mbokk yi ci ñëw nañu bëggoon a toog ba mu tas ñi ngi fi am nañu fi nekk moo tax ñu bëgg leen a tudd sa kanam xam ni yaatal nañ liggéey bi ñu ay mbokki taalibe àndoon ak ñoom ci jataay bi ñu lay seereel Serigne Touré nga ñaanal leen yàlla suñu borom yombalal seen biir ci barke Serigne Saliou Touré wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala sëñ Njagut ñu ngi lay ziar baax sëñ ale waaye dama Serigne bi su may wax ci moom dama dul gisat kenn rek moo tax waaye ñu ngi jéggalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu